dël leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a nuy siifu ci xibaar mbir mu doy waar mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko nag tey fee ca Dakar ki nga xamante ni bii turam ràññeeku na lool ci Amadou mu bokkoon ci seen Petit Gallé moom la noo bett ak ay nawleem yu góor ginnaaw bi nga xamante ne bii nag ñu ngi doon def seen jëf ju ñaaw muy seq ñoom ci seen biir ay góor mbir moomu nag di mbir mu doy waar mi nga xamante ne bii ñu ngi leen bett ci benn bâtiment ginnaaw bi leen fa fekkee nag ñu ngi fekkee ay li nga xamante ne bii jigéen ñi dañ koy yittewoo ni ko ay bin wala ay rosa ak yëpp yoo xamante ne bii mbiri jigéen la foofee ca bâtiment bi nga xamante ne bii lëlu woon nañ fa ngir di def seen i jëf joo xamante ne bii kenn mënu koo nettali moom Amadou nag mi nga xamante ne bii moo ca gën a ràññeeku bokkoon ci seen Petit Gallé moom nag teg nañ leen loxo ñoom ñëpp ginnaaw bi nga xamante ne bii nag yóbbu nañ leen ci yoon ngir yoon mën a def li nga xamante ne bii nag mooy liggéeyam ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne bii ne amee na foofee ca bërëb bi nga xamante ne bii ne xale yu góor yi nekkoon nañ fa di def seen i jëf joo xamante ne bii jëf ju ñaaw la.